rahmatullah ak mboolem xeet yi nga xamante ne bii ne maanaam dafa baaxoo ñu koy génne ci biir doomu aadama loolee suñu borom dafay dogal weer wu mu mën di doon da ngay gis jënd ci nii mënu leen ne kenn ku nekk jëlaat la nga def kenn ku nekk jëlaat la nga defoon moom ma doon woote tey laaj ne lan lañ joxe moom def ñu woon suñu jumaa nekk ana la nga def mën a ko dara mën a ko ëllëgee kon loolu bëgg a wax kon mu soxla ci gis bismillah ar-rahman ar-rahim الفاتح بما عقد والقادم بما سبق الناس الحق والحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله وقدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمه الله. sama waa famille sama waa kër maam man soxna Coumba Gueye soxna yi am ñu ngi leen ziyaara di jéglu yàlla waaye di leen jéglu kàddu yi nga xam ne maa ko yëkkati ci sama kanam kilifa yi di ci jiital sama nijaay yooyu toog ak sama yaay Asta Diaw Diop Diaw ak sama sang yi ak sama tànk yi ci biir waaye di ziyaare tamit ñëpp rek di tur bu baax nag te ñaanal yàlla subhanahu wa taala waaye daw ne yàlla yërëm leen ñi nga xam ne ñoo fi nekk tawat yàlla suñu borom saafara seen i tawat yëkkati leen delloo leen seen sago képp ko fi indiwaat ko yàlla yàlla subhanahu wa taala saafara képp ko am jafe-jafe yàlla ci yàlla génne bu defee ñu sant rek yàlla nga xam ne moo boole ak ndox ñu ndox pour fan leen kaw ñu loo xam ne kenn ku nekk da ngay am wàll ku kenn mënut a séddoo kenn la ku ne am na ci wàll kon kàddu yi nga xam ne jaar na fi daal mën nga fi wax lenn loo xam ne gën na koo kawe kon su ko defee dañuy rafetal rek ak di jaaraat fi suñu kilifa yi jaar mu ñu gën a fonk groupe bi gën a toppatoo groupe bi gën a toppatoo mbokk bi waaye tamit bàyyi xel ne suñu borom ba mu ñu bindee maa ngi tudd bu baax nag ndax damaa nekk ci ñoo xam ne si dañoo am ay àll yoo xam ne doon ma sax baal wala kon dama ko nag la bi kon su ma yëkkati ay kàddu damaa waane rek waaye maa ngi tudd bu baax ci waane bi te lépp lu ma ci juumal na ngeen ma ko jéggal nga xam ne am yëg-yëg bu baax ci li nga xam ne bokk nañu ko ñu bokk deret yoo xam ne deret ci jullit deret ci askan wi njëriñ kaw sunu maam yu baax yi tedd yi nga xam ne dañ fa nekkoon di jaamu yàlla bu sell bu rafet ak rafetal ak mbokk kon bu yàlla defee ñu dem ba bokk groupe bi li nga xam ne moo ci war rek mooy fa suñu maamee tegoon suñu tànk ñu teg ko fa ñu góorgóorlu bu baax ci jaamu yàlla ndax moo tax suñu borom sàkk ñu dafa bind nit ak malaaka ak jinne lu may rek ñu jaamu ko kon ñun dama lañu war moo ñu jaamu ko te ba ñu bindee ak ñooñu ba pare ñi nga gën a ci li mu bind mooy xeetu Moustapha alayhi salaatu wasalaam sama soppe la kon li ñu war ñun mooy saa su ne ñu góorgóorlu ci jaamu yàlla ak di ko sellal ak rafetal suñu xol ak di yénante lu baax kon su ko defee mbokk yi ñuy soññi mbokk góor yàlla yu tedd yi ak nekk soxna yi mbaax ci salaatu ala nabi yi nga xam ne taxawal nañ ko ci biir daara yi ndax dafa mel ne bu njëkk góor ñi rek ñoo fi nekkoon di def chaque le 5 du mois ñuy def ay di wàcc ay kaamil di ko yéene waa barsàq ni léegi ñun ñu daal di jóg góor ñi dañuy jaamu yàlla ñu ko dañuy jaamu yàlla buñ leen bàyyee dara buñ leen may dara dëgg la nag fa taxaw mënuñu foo taxaw ndax ñun dañoo xeebu lool ci seen kanam waaye nag ngeen góorgóorlu def suñu kéem kàttan buñ ci suñu loxo buñ yaafuus biir bàmmeel kenn ku ne sa biir bàmmeel yaa ko moom kenn ku ne sa biir bàmmeel yow rek lañ fay denc kon nag leen góorgóorlu bu baax ci jaamu yàlla di tuub di sellal waaw salaatu ala nabi li tax ñu indi ko salaatu ala nabi dafa nekk loo xam ne jaamu yàlla bu neex ndax loo ko gën di def di gën di bëgg Mustafa alayhi salaatu wasalaam waaye loo ko gën di def di gën di sell loo ko gën di def di gën di nekk soppe doomu